Saabal tombu net yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. ngir jot yeneeni vidéo bësal fii boo noppee bës fii ginnaaw loolu nga bës fii. nu ànd ci seen jataay Baataan ak Sñ Saaliw Njaay. Sñ Saaliw Njaay loolu mën a indil ci baat bii di waada. waada wi ak waada gi suñ ne aw waada su boobaa jëmm la ni ki nga xamee ni moo doon jëmm ji tiimi maasam. waada gi suñ ko waxee mbir la waaye boobaa day doon mbir mu mat sëkk bu dee mbir mu mat sëkk mel ne lañuy doom ba ñuy wure bu ñu ñëwoon waada gi dañoo bëgg a wax de doom ba ñuy doxe de doom bu mat sëkk la. suñ ñëwoon nag wure wi dem na waada dañoo bëgg a wax ni wure wi jeex na maanaam wure wi dem egg na fa mën a yem ndax waada moom baata waada bi moo lay jox nit ki fii la mën a yem mooy wane ne mbir mi fii la mën a yem wala nit ki fii la mën a yem tiim nay maasam ba egg na fa nit mën a yem wala doom bi mat na ba egg ci fi mën a yem wala wure wi ñu doon nit jëf dem na ba jeex na ba kay dàq na ba wure wi kon léegi dem na waada moom it yegg na fi mën a yem ndax wure wi moom dañuy dàqante ba muy egg fi ñu mën a yem kon suñ dàqante ba wure wi egg fa ñu mën a yem kon wure wi moom it dem na waada kon waada wi muy jëmmi nit ka tiimi maasam waada gi mu doon mbir mu mat mi ak dem na waada muy mbir mu jeex ma. kenn du wax wure wa dem na waadaan déedéet wure wa moom dem na këng la ñuy wax kon wure ñaar ña doon dàqante bu kenn ka dàqee moroomam ba ku muy dàqanteel nekku fa kon léegi wure wi dem na këng maanaam dem na ba egg ci ne këng amatul fu mu mën a tee jaar jàll bu nee këng mooy foofa la wure wa yam jeex na. jërëjëf Sñ Saaliw Njaay leer na nañ ñu ngi leen di jox dig daje ci seen beneen jataay Baataan ci saabal.net.